mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jaajëfal di leen baalu àq di leen baal àq di nuyu suñ mbokk yi ñu bàyyi xel di ñu suivre saa su nekk rek mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloog yéen ci chaîne bi ngeen tànn seen bopp muy Dakar People. Comme ni ñu koy defee à chaque fois di leen toppal borom xam-xam yi tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Diamniadio seesi fi koo xam ne maanaam bu mag la macha allah muy Seydina Alioune Mboup bu Serigne Babacar Sy macha allah ndax ku ne xam ne tamit aussi ñu ngi ci wàccaayu gàmmu gi mu am cër fi nga xamante ne mooy Tiwaawoon tey ñu seet si ko waxtaan na moom ci seet bi mi seet macha allah ndomba yi nga xamante ne teg na ko lépp loo xam ne wàllum faj la rek mu nekk ci en même temps tamit yor na li nga xamante ne mooy daara di éduquer xale yi waaye di jàngal li nga xamante ne xale yi mooy alxuraan macha allah ñu kontaan ci loolu ñu dalal ko ci Dakar People dama koy nuyu muy Seydina Alioune bu Serigne Babacar Sy jox ko mu nuyoo après ñu woyee li nga xamante ne mooy waxtaan sëñ bi ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatullah maa ngi nuyu ñëpp maa ngi fay ñëppit maa ngi leen di ndokkeel tabaarakallah di nuyu ki sabab jataay bi muy 5 tonnes mi ñaan yàlla sàmm ko wattu ko baarakallah waaye yéen it Dakar People yal na yàlla may leen mbooloo ak it ay auditeurs ak auditrices adduna yëpp yal na yàlla fëgg leen ngeen gën a siiwit ci site yi nga xamante ne si ñoo nekk ci réew mi ak bitim réew li ngeen ci bëggit sunu borom attan na ko mën na ko yal na yàlla yombalal mboolem loo xamante ne si ni rek yéen a ngi koy yóotu ci réew mi ak mboolem ku leen di suivre waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ayca macha allah noonu la nuyoo moom Seydina Alioune Mboup bu Serigne Babacar Sy bi sëñ bi ku ne xam na ne wax dëgg yàlla actuellement réew mi fi mu toll day na waar ñu gis tey nga yor daara ba nga commencé yor daara yàggal ak ban année nga sax. waaw daara nag moom buñ ma laajee kañ laa ko yor xaw ma ko mooy damaa judd ci daara man damaa judd ci daara màgg ci daara te it ci daara lay dee waaw moo tax mënumaa xam kañ la moom dañoo ñëw rek fekk mu nekk rek ñu continuer ñun nekk ci. waaw yàlla it mu ngi def sutura ba ci suñuy ndigalu waajur lañ ko defee mu nekkoon Tiwaawoon ñu jëlee ko Tiwaawoon indi ko fii ci Buxu ngir mën a dab bànneexu mag ñi nga xamante ni ñooñu ko sant muy internat it boo xamante ni si nii bu moderne la ndax man dama bëgg lu rafet amul fay amul yalwaani waaw amul fay amul yalwaani amul def dara fees na sax jamono ji ñu toll tabaarakallah amul it ndimbal dërëmu kenn new ci waaw dërëmu kenn new ci li fi nekk yëpp man maay liggéey di ko def di ci jaamu yàlla ngir it ëllëg sunu borom subhanahu wa taala dolli sutura sama njaboot yi nekk si ginnaaw loolu la. ay ci am na solo sànq yaa ngi koy wax nga yor daara amul fay amul li nga xamante ne mooy ndimbal naka nga yoree tey xale yi ndax yaa ngi nekk xale di sol ci ñoom alxuraan di leen jàngal li nga xamante ne mooy alxuraan tey sa nekkin ak xale yi ndax ku ne xam na ne yor xale dafa xaw a metti sa nekkin ak xale. waaw nekkin bi ak xale yi mooy niñ daan nekkee ak man rek man doomi daara la ni sama kilifa daan nekkee ak man ci yërmande ci bëgg lu ma neex ba ma mën li ma mën ci loolu rek laa nekk ak ñoom tey jii am na ci ñoo xamante ne si ni xaw ma seen baay xaw ma seen yaay dañ leen a for andil ma leen am na ci ñoo xamante ni si ni seen parents yi amuñu doole am na ci ñoo xamante si ni tey boo daje woon ak ñoom ci mbedd mi nga jox leen alal ju bari pour ñu dem buñ demee ba ci ginnaaw dëkk bi dañuy wàññeeku ñëwaat waaw fii ngay gis daara ji ngay gis ku daw ñëw maanaam koo xam day daw ñëw ci daara ji ndax naqariwul macha allah waaye nag ñu ngi ko def rek ngir lan taadiman wa ikraman li mawlana tabaraka wa taala dañ ko def rek ngir bu ëllëgee sunu bàmmeel compte yi nga xamante ni si ni ubbi nañ ko ci banque yi bokkul ak bi ñu ubbi ci biir bàmmeel yi fii liñ fi yaakaar mooy ngërmaane yàlla moo tax daara ji moom li ñu sentir rek noonu lañ ko téye lu ñu yàlla wërsëgalit duñ ko téye dañ koy dundale xale yi amul lenn nit luñ denc lu ñu waay fekkee it ñu xam ni tey jii loolu nga ñu fekk tabaarakallah macha allah. wàllum dund bi ak xale yi ndax ku yor daara ay xale yi ñëw si biir kër gi boo xëyee di nga togg di nga joxe ndékki tey wàllum dund bi tey naka lay demee. buñ sóoree boo xoolee fii tey jii togguñu reer baa ngi ci kaw bu noonu nañ ci togg reer bis bu nekk saako bi la ñuy dóor waaw dawlin ji moom ay fan la rek bu ma juumul tey jii rek bi kayit bi ñëwee romb na 600 et quelques mille da ca bokkul ak mburu bi moom 124 500 la woon tey jii te it ma wax rek bu dëgg rek neexee yàlla léegi la jamono xaw a soppiku rek waaye ni ma ko bëggee woon mooy du ma yor courant nguur du ma yor ndoxu nguur sàkkuwuma ci buur dara mooy li may liggéey mën naa ko te it àdduna xam nañ ni li may def mën naa ko moo tax ma ñëw ba fii denduma kenn dendut ak man ndax bëgguma ku ma gêné li nit ñi indi ngir di ci faju loolu laa jël delloowaat ko xale yi ndax lan mooy li may def dama ko def rek ngir jëm yàlla ndax nii la ko sama baay bëggee woon te dama bëgg bu ëllëgee ma bokk ci doom yi seen baay gërëm nag donte nag maay sama xalifa baay
waaw baarakallah noonu rek la. te liggéey bi ngay liggéey moom nga yoree xale yi sànq yaa ngi koy wax ndax gis nañ fi nga nekk nii kenn jeune wala gisuñu benn kër man sax sànq maa ngi wax 5 naan fii moom wóorut ak yooyu nekkin bi fii ak. waaw comme niñ fi nekkee nii rek ku bëgg jàmm fekk fi jàmm ku bëgg musiba boo ñëwee fekk fi musiba rek damay wax ni boo jugee ci tali bi di ñëw ca jàmm rek tax laa jóg da ngay yegg si bul tiit waaye bu fekkente ni seen i jàmm taxu laa jóg barke Cheikhul Khalifa doo yegg si moom même booy dox 2 mètres 3 mètres moom say mbokk bu ñëwee duñ fa fekk nit de bu dëgg rek neex a yàlla ndax man du ma mbiifañ ca du ma tàppet waaw wax naa yaakaaruma ko dul yàlla dem àjjana ak dem sawara laa yemale wax naa sama dund bu ma leeree ni damay dund gu neex di taqale àjjana ëllëg dund gu naqari di taqale àjjana ëllëg ma dund gu neex dem sawara moomu gënal comme tey bu àdduna yëpp bëggoon a dal ci sama kaw ngir toroxal ma rey ñëpp dem sawara moo ma gënal may dund di jéem a maslaxa ñu naa muñal ak déedéet man tënkuwuma ci lool li ma tënku mooy li ma nekk ci laa nekk du ma soppiku du ma changé aw ma xarit fasantewu ma kenn kii que ce soit kóllëre ci réew mi du ci diine ji du ci aada ji kon li may def rek dama ko def ngir jëm yàlla moo tax daara ji fii mu nekk nii buñ demee ba ca kanam mu leer ma ni xaw naa xat dama koy puusaat demaat ba ca àll ba ndax man du dama siis waaye dafa am xale yoo xamante ni si nii ci sama liggéey yàlla dafa dogal du ñu nekk xale yu mat may fexe ba ñu mat dañ saa yi nga am xale yoo xam dañu xaw wéradi xel boo nekkee ak ñoom ci population bi bu xawee xat tuuti mën nañuy gaañ mën nañuy def yëfi dof mais bu nekkee foo xamante si nii dafa xaw a discrète di nga mën ci ñoom loo xamante ni si nii bu ëllëgee buñ génnee dañuy jariñ population Sénégal loolu moo tax ñu tàmm di ba pare it man li may liggéey dafa laaj discrètement bu ma wax naa ko sama soxna si bi ma nekkee kër gi Pikine damay jékki-jékki seen jëmbe man yeeg tàggkatu yonent bi yeeg ñëpp ma ne ko sawaay man du ma star yi boo ñu tuxu kaay ma dama koo tuxal ndax boo gaaree oto bi ñu bind ci sama tur dañuy xam ne seen Serigne Aline mu ngi fi ca dafa am loo xamante ni si nii nit ki jarul mu di ko wut mooy maa ngi koy wax xale yi ma ni ko bi may siiw boobu maa ngi tagg yonent bi seede yëpp samay seede lañ te musuma nangoo feeñ tele loolu musuma ko bi ma demee nag ba xam ne maa ngi bëgg a bàyyi ndax it du ma xale mag laa ndax am naa ñu ma wuutu ci daara ji di tagg yonent bi ma génne 4 clip ndax dama doon bañ bàyyi ñu ni da ko mënul ma tegale def 4 clip kon mën naa ko waaye daara ji daal ak liggéey bi dañ ko def rek teg ko fi ko mag ñi tegoon ngir ndono li gën a dëgër rek liñ ci moderne it du dara mooy dañu fexe it ñi ñu donn bu ñu dellusiwaatoon jamono du ñu xeeb ñi leen donn loolu kese la. mais autorité est-ce que ñu ngi lay jàpp ci daara man sàkkuwuma loolu daal autorité luy autorité. fii ci Sénégal loolu gisuma ko fi amul Sénégal xam nga man li ma xam rek laay wax benn nit moo fi indi teraanga muy soxna Aïda Diallo moo fi indi teraanga Sénégal nag gaw ma ni am na ku fiy def mbaax ñi fiy def mbaax mën naa leen a compter daara ji wax naa ni léegi mu pare ndax fiñ may def sama xar yi moo des ci daara ji ak peinturekat bi ñëw na tey pour àggale li muy peinture bu fekkee am na ku ci def dara bu may inaugurer daara ji loolu dama koy def sama poste buñ xuloo ma delloo ko bu dee ciment kenn fi musa indi 5 tonnes sama jigéen la sama xarit la yàlla na yàlla sàmm ko bu dee dund kenn ku góor day bañ ma tudd turam ci réew mi xale bu ndaw la mën naa ne 35 ans matul ci wàllu énergie lay liggéey yàlla na yàlla suturaal ko dolli ko wërsëg moom moo fiy faral di indi ceeb ak dawlin ak ravitaillement complet bu dul loolu Aïda Diallo bu dul loolu man mënumaa séeréel Sénégal ni am nañu mbaax ñu fiy def mbaax ndax gisuma ko ndax sama daara ji amul ndimbal bu dee bâtiment bi nag moom lépp sama ñaq la dërëmu kenn demu ci léegi la defe naa bi gars yi gañee rek lañ commencé am kersa indil ma courant waaye musuma am courant nguur musuma am ndoxu nguur teen baa ngi nii boo dajji woon sam-sam dajji sama teen bii doo leen xàmmee waaw loolu nag ndimbalu yàlla la waaw waaye ndimbal moom gaw ma ni Sénégalais yi dañuy dimbalee de moom gaw ma ko ndax man dañ may ñaan si ndimbal moo tax xam naa looloo tax duñ ma dimbali ay ci am na solo mais daara ji ku ne góor ne jigéen ba xam daara ji tamit am na ay jigéen wala ba tey nit ñaa ngi ko di indi li nga xamante mooy seen doom ankay am na ay jigéen mais daara ji moom ku xës ba ñëw rek ñëw nga li ñuy wax kër xawma kër lan laa ko mën a tudde kër yàlla la waaw am nay góor am nay jigéen waaw daara yi supp kànja la xeetu tarixa yëpp it ñu ngi ci waaw bu ma fitas woon ni xaadim yu bëree ñëw fallu yu bëree ñëw Babacar ñoom ñëpp ay ñëw lébu yaa ngi fi
làkkat yaa ngi fi yeneen pays it moo xam Gambie moo xam Guinée ñoom ñëpp ñu ngi fi tabaarakallah macha allah. ndeysaan macha allah am na solo ñu dalal ko tey moom Seydina Alioune Mboup taalibe Serigne Babacar Sy macha allah mu am cër loolu ci waa kër Tivaouane ay ci Seydina ku xam ne ñu ngi jub ci li nga xamante ne mooy gàmmu Tivaouane nga am cër fi nga xamante ne mooy Tivaouane sa diggante ka waay. Man Tivaouane laa dëkk di Tivaouane laa juddoo fa laa yoroo fa laa màggee fa laa jàngee lu ma xam ci lu dimbali doomu aadama Tivaouane laa ko jële nu ma melit barke Tivaouane la lu ma yàlla wërsëgale it ci barke Tivaouane la ma ko yàlla wërsëgale fa laa juddoo fa laa màggee fa laa yaroo fa laa jàngee sama ndey ak samay aawo ñoom ñëpp ñoo nga ca kër ga waaw tey jii bu gàmmu jotee ku ñëw boo ñëwee ba jëdda en face kër Assane Ndiaye da nga gis sama étage ba ñu def ci sama photo ak photo sëñ Babacar waaw ñu nga xam ne fee mooy kër Seydina Alioune waaw fii nag moom barab bu liggéeyukaay la barab bu jaamukaayu yàlla la dañ fi teg ay xale ngir di leen orienter pour bu ëllëgee ñu bokk ci ngënk yi dimbali réew mi ci Sénégal ndax xeeti xam-xam yépp nag lañ fiy jàngale amul benn xeetu xam-xam buñ dul jàngale fii wax naa même tubaab bi liñ ni kenn mënu ko bu ngeen ñëwee ci daara ji ma faj ko waaw loolu moom yàlla defal nañu ko. ay ci am na solo sëñ bi tey bu ñëwee ci seet tey boo ñu doon wax tey seet lan nga ñëw. waaw seet nag moom comme looy seet dafa bëri façon de. waaw comme ci loolu da ngay leeral xam nga man damaa bëgg a bañ a dégg wolof léegi waaw léegi dégguma wolof léegi séeréer laa maanaam listixaar moom la ñuy def ndax bëccëg gi duñu am temps seet rarement laa koy def ndax yàlla dimbali nañu ba bu nit ñëwee jarul muy seetlu ki déplacé wu jóge këram am fu mu yaakaar ñëw ba yegg si ca kim fi fekk xamul ñëwee du may bëgg sax nga may wax sa soxna dama lay wax rek li nekk nga xam ni lii la yenn saa yi nit jooy fi bay bëgg a dee ma ne ko wallaay tax jaru ko man awma yërmande ci loolu dama lay wax rek li ma lay wax ci yàlla tax nga yëkkati sa teraanga bàyyi fi ma jox la li ma lay jox nga dem yow nag yaay xëcc ñeneen ñi di leen indi waaye nag lu ci ëpp lu may def listixaar laay def bu ma xëyee li ma gisit ma wax la ko te it néew na ma listixaaral nit te jooyul de loolu moom néew na de waaw loolu moom yàlla mu ngi ñu ciy defal sutura moom maanaam fànn yëpp nag daara ji dañ koy def moom amul lenn nag loo xamante ni si nii lu dul mooy yàlla ak tasu mbokk ak opéré ak dindi bëñ wekki bëñ loolu lañ dul def fii mais xeet yëpp fii ci daara ji xale yi sax dañ koy fawee incha allah. ay ci ku ñu seet na joxe garab sa diggante clients yi sànq yaa ngi wax que ni am na ñoo xam ne sax dañuy ñëw nga seetal leen ñu jooy fii yëpp mais des fois dañuy gis ñoo xam dañuy seet te duñ joxe garab est-ce que Seydina Alioune Mboup dina seet ba pare jox la li nga xamante ne moo li saafara sa. waaw déggoo ma ni la buñ dajalee xam nga Sénégal gàttuñu xel de waaye xamuñu seen valeur heure bii fii ngeen toog nii waru leen fi woon toog heure bii it waroon ngeen a fekk mboolem xeeti borom xam-xam yi ci àdduna rang fii nii yàggul dara dama jóge Gàmbi benn kilifa daal ne ma plus de 45 ans maa ngi amee diabète waaye fu ne dem naa fa ma ne ko diabète du feebar mu ni ma tubaab yi nee na maladie chronique la kenn mënu ko ma ni ko boo génnee semaine bi ca wéroo ma delloo sëñ Babacar Kurusam jour boobu it laa maye li koy faj premièrement mooy heure bi waroon naa fekk sénégalais yi teg ma ci kaw monument de la renaissance di ma décorer yamu ci ma ni leen estomac bii lii moo koy faj li ma dul maye nag mooy lii comme lii nga xam man maay bind maye wu ma saraxe wu ma aw ma ci yërmaane danga may fay ma faj la fayuloo ma mën samay nël ci loolu waaye bu dee ci cadre joxe faf sax mu ngi ni lii bu dee estomac lii moo koy faj bu dee estomac lii moo koy faj bu dee cancer lii moo koy faj waaw cancer yëpp nag laa wax nag yëpp lii moo koy faj bu dee diabète nag nebedaay moo koy faj karasol persil nga cof war nga def ci matin midi soir léegi nga tàqaliko ak suukar bu fekkente ni dañ ni maladie chronique la sachet la moo koy faj maanaam fii lenn rek lañ fi dul joxe mooy buddi bëñ ak opéré ak mooy yàlla ak tasuk mbokk gis nga tey jii boo gisee benn mag ñu ni kii mënatul a jóg toog na moo xam rhumatisme moo xam arthrose moo xam feebar li ñuy wax feebaru sedd tànk yaram wi di tàng moo xam tànk yi di metti moo xam tànk yi napp ba niwi nii lii rek lañ koy jox mu tàqalikoo ak moom tey bu doon dañ la wax da nga am trace nga jël ko mu njëkk ci sa biir mujj ci sa biir boo demee hôpital dañ lay lekkloo suukar mooy day raxas suukar ci doomu aadama maanaam xeet yëpp nag
même boo takkee dof indi dañ koy faj ba mu wér fii amul luñ kii waaw ci kanam tuuti mën naa am ku ñëw indil la ataaya kooku moo tax Sénégal Gabon Côte d'Ivoire jël coupe d'Afrique bi xale boobu mu ngi ci daara ji xale bi tax Côte d'Ivoire jël coupe d'Afrique mu ngi ci daara ji fii waaw ndax dafa ñëw wax ma wax nu mu waxati sax xaw ma nan sëriñ bi yaa jëda daa de ma ne ko luy yaa jëda daa mu ni ma xale yu xaw ma dañ may xaw ma lan sama équipe bi dóor nañ ko ñaari yoon ma ne ko boo jubee te góorgóorlu danaa fexe ngeen jël coupe bi mu ni ma loolu mën naa ne ma ne ko lu mënta nekk amul rey yàlla rek a mënta nekk te dañ ko gisul ñu dem Côte d'Ivoire génn ñu dem demi-finale xaw ma quart de finale ba demi-finale ba mu gagné finale ba ma ne ko yéenay jël coupe bi de waaye fexe leen wut dara lu dëgër teg sama loxo ñu jël coupe bi defuma ko nag ngir dara defuma ko ngir da ngay gis sax am naa ci kilifa yu ma dégg ñu naan waaw dafa contre Sénégal dafa def vidéo bi mu njëkk a def ci man ay nit dañu ñëw boobu daara ji fële la nekk ay sàkket la woon ne naa leen xeexal équipe nationale ma def vidéo daal ne am na ñuy xeex équipe nationale ku sa doom bokk équipe nationale ñëwal ma ngemb ko mindeef du man ci moom dara ma ni leen diw tànk buy metti moo koy rey diw tànkam ba doon metti mbott muy dund laa ci génnee kenn kooku moom siiw na waaye jabari tubaab la am looloo tax mu dee waaye bu amoon jabari wolof du dee kon bari na loo xamante ne si nii dañ koy jànkonteel fii ci li ñu nekk ni waaye amul benn maladie laa wax bu ma nee la mënul may la xaalis bu yeboo nga jéem a góorgóorlu ca xam ni kooku day faatu de waaw loolu moom yàlla defal nañ ci sutura ndax moo xam sama maam moo xam sama maam bi jur sama baay moo xam sama maam bi jur sama ndey amul kenn koo xamante ni si ni ayatun min ayatillahi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yàlla daf la dimbali woon ci xeeti faj moo tax bu ma nee xeeti faj yëpp nag laa wax bu nee la li comme tey par exemple da ngay gis kun ni tubaab yi jox nañ ko délai 25 jours wala 30 jours am na koo xamante si kilifa gu mag la sax te daan sàkku sax mooy tudd turam boobu Serigne Mansour mu ngi dund dama ba léegi mu ngi dund it bi ñuy gisante Tiwaawoon defe naa li ko dese woon ci tubaab yi ca tubaab ya matul 15 jours man ni ko yow deewagoo ndax réew mi am na liggéey bu rëy boo ci war a liggéey bu ma la waxoon fa mu nekk dafa liggéey da nga naan déedéet ca boobu sëñ Mansour gaañoogul ca kilifa la jamono ji ñu toll bokkul nit ku nekk ak la mu gis tey jii nit rab dina ko jàpp mu dem hôpital waa hôpital docteur lañ la ñuy gis ci moom Sénégal rek ngay gis malade dem gisoo lu ko dal muy xëm ci sa kanam ak di crise xamoo lan moo ko dal nga ni ko bul dem ci sëriñ si docteur yi Sénégal rek ñooy wax loolu te docteur yi ñoo dàq ñaanlu ñoo dàq sangu ñoo dàq takk waaye léegi lan moo dox suñ diggante ak ñoom fiiraange ak jalousie wax naa pharmacie tey jii comprimé bi ñu lay jox pour wàllu estomac dafay joxe jabet lan moo tax bi ma nee lii mooy faj jabet pharmacien yu mag yi ñëwuñu seet si ma fexe li ma leen wax ñu def ko sirop def ko comprimé di ko jox doomu aadama yi te man soxoruma ci nit ñi lii rek laa dul joxe ku yàlla bind bu àdduna doon tukki du ma ko wax ku yàlla bind ndax dama ko donn te ñi ma ko donn seen baay génn na àdduna ëllëg buñ may donn lii laa leen di jox mais kantaan leneen li nga xamante si ni sama xam-xam la ma demoon jànge ji ko wax naa ñii bu ma faatoo ngeen tëral ma ci zawiya sëñ Babacar di ma jullee nañ taxaw leen nit yóbbaale na lu ëpp 3 téeméeri xam-xam yu mu jàngalul kenn ndax bi jàngi jotee damaa dem jàngi ndax xam naa li may xaar ëllëg ndax boo bëggee donn mbër te xamoo nan ngay galgale ba jël roi des arènes yow jarul ngay ngembu te ki ma wuutu mbër la doon cuune te ñi nga xamante ni si ni tey ji xalif général mooy ki ses ci déegi man maa ses ci déegi jarul ma ciy tiitaru yenn saa yi nga dégg waaye maay xalif général nanga ma ki naa wax jaru ko bu ma la ko firilee mooy ki ses ci déegi mooy xalif général comme man maa sës ci déegi nag dinaa fexe ba ñi ma war a wuutu xam ni seen bàyyi bàyyi fi woon yëfi ñaxasaxandang daara ji dëgg rek moo fi am du ma caaxaan lu déggoom aw ma xarit fasantewuma kenn kóllëre sama liggéey bi deret laa ci njëkk a supprimer mooy da ngay def yitte ma def yitte mënuloo def yitte man la acca jàllal fa la càll ba ci kattanu yàlla. ayca macha allah sëñ bi sànq dugg nañ ci li nga xam ne waaye wàllum rab ndax gis nañ jamono ji léegi fukk yoo jël 7 personnes yëpp rab da leen a dugg rab naka lay def ci yaramu doomu aadama ndax rab moom temps yi solo na nit ñi. waaw seytaane xam nga rab moom wolof la dafa am shayatinul jinni am shayatinul insi te ñoom seytaane yi ñi ñuy dugg bu ma la ko tekkilee ñoom yitte rek lañ moo leen war
mooy ku namu la tekki dara rab du la sonal. koo gis seytaane topp ko dafa fekk mu nam ma am avenir. doo gis ba ci xale yi dem école di jàngi ñii jël paie toujours bu ñu waree dem def examen bu ñu jàllee entrant BFEM da leen di të bac da leen di të heure bu ñu demee ba war a def examen dañuy commencé seen bopp yi metti wala ñuy nelaw wala ñu commencé am tayyel ci wàllu njàng wala nga yaakaar mu tas wala looy lijjanti mu tagga témbe koo nekk wax ju sew yàq seen diggante mën na laa dem balay daanaloo mën naa dem ba nga perte sa ngóora mën naa dem ba doo am doom mën naa am ba ku la takk yow mi jigéen wàcc la mbaa nga dee ndax mën nañu dem ba ngay gént sax di sëy ak ñoom muy góor wala muy jigéen. kon dafa am rab seytaane yu góor am seytaane yu jigéen ñii dañuy topp góor ñi ñii topp jigéen ñi lu ci ëppit ci jamono bii xewit dana tax seytaane topp leen mooy col ko gu bon dana tax xam nga bi ngay ñëw rek nee naa la beneen yoon del sol tubéy del sol mbubb mu jot waaw wala boo solee tubéy it nga teg ci robb bu jot ndax fii daara la man nga génn nga taseeg seytaane bu bon lool. ma wax la ñaari baat jigéen ju bëgg a jur wëllu yu ju mu xam du feeñ boo bëggee jur ko atte jamono suñ président yi ngi fi gis yëpp koo ci gis yaayam lu muy sol gëbëj lay sol di tànn gerte waaw loolu bokkul kenn ku ci nekk rek ak sa cër waaye bu dee ci wàllu seytaane lu am la am na ci xale yoo xam buñ leen di indi fii da ngay tiit waaye buñ génnee rek yàlla def sutura. am na ci benn xale jeux olympique bii passé dem na bi mu jël see drapeau bi pour dem ci jour bi la commencé yëy ay sagaram waaye keroog la sëñ Babacar def lu yéeme maasuma binduma damaa toog rek jàng li may jàng wéeru ni tekk rek xale bi ni lu ma indi fii ma ne ko waa Sénégal ñoo la indi pour ñu ñaanal la nga mën a dem am médaille ndax bu ma waxoon leneen rek daf koy frustré maanaam day xaw a togg mémoire bi lu tax mu ñëw Sénégal rek dof papa ji dafa ñëw rek yem ci moom rek daal ni kenn du sëñ Babacar ma daw dab ko ci biti ni ko sawaay bul yàq carte gi nee ko waa équipe nationale kii mooy seen sëriñ ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu jeux olympique bi di dem kii moo leen di ñaanal rek yem ci waaye bul wax leneen bu leen ko waxit dafa dofoon ndax ku ñu féré maanaam Sénégal ñi ci baax bari wun bu ñu xasee Sénégal dañuy xas suñu bopp waaye nga war a dem moo xam ci mbër yi daf ci am mbër mu war a dem ñu gàllankoor ko ba du dem di feebar ñu lay yóbbu bitim réew ak di la ñaanal nga gis musicien boo xamante ni si ni gis naa fi benn artiste bu duggul woon kaso day dee yàlla xam na ko bu wax naa ko lu yàgg ma ni leen diw mii bu duggul kaso danan ko rey wabi sarafil quraani dugg kasoom googu xaar leen ba ci kanam tuuti doom ju ndayam liggéey la xaw ma lu ndayam defal baayam waaye doom ju ndayam liggéey la man du may yëngutu ci milieu yooyu waaye yenn saa yi yàlla won ma dara ma gis ko ma woo ci xale yi kenn ni leen diw de moytu leen ko nangam ak nangam mën na ko dal waaye bu ci génnee yàlla dana ko defal ndam seytaane it daf koy def seytaane dana dugg ci nit ngay jalousie di jalousie ba rey nit ki wax naa ko rek ci xale yi ñu rey barki dem man leen dara reyu leen jalousie moo leen rey ndax boo toppee 2021 ba heure bi clip yëpp yi baax yëpp moo ko fay kon jalousie rek amul leneen lu ko rey mooy seytaane mooy dugg ci yow nit ki ndeyam liggéey muy góorgóorlu di góorgóorlu ba waaye bis boo defee lu ñaaw seytaane boobu da lay rungeñ ñu teg la loxo yóbbu la ci kaso bi léegi boo fa defee 30 ans ca fekk amoon nga 30 ans ñaata at ngay am 60 ans ngay am léegi 60 ans yi nga nekk ci àll bi taxawaalu mënoo woon a toog rek bàyyi ko mu retraité nga ñëw amul njariñ waaye réew mi iñaan billaahi da ngay gis léegi ku ubbi restaurant di jënd ay oto yu bees xamala la ñuy wax moo day jaay drogue de wala góor jigéen la maanaam comme diw ndeyam a ko liggéey non kii papaam ni mu nekkee woon ci jàkka ji mënul woon a ñàkk am doom bu mel ni kii yaayam ni mu daan sonnee di jaay marché di ko dimbali faw mu am doom bu mel nii waaye même bu la président woowoon fal la ministre sa waa koñ faw ñu ne est-ce que doonul bokkul ci lobby yi maanaam au lieu que ñu xalaatal la xalaat bu rafet duñ ko def dañ lay xalaatal xalaat bu ñaaw tey jii seen caméraman bi jigéen la tey bu génnoon commencé affaire bi def buzz léegi rek dañuy commencé wax ah Serigne ba mu demoon da koo sang mu doo koo filmer ban njëriñ la am dafa am ay qualité image yu leer rek loolu la am di
ñun nag suñu waxtaan moom naan ataaya yàqu ko kii laa leen doon wax naan leen moom moo tax Côte d'Ivoire jël waaw. macha allah. kon yàlla na yàlla barkeel waaye daal dama leen bëgg a wax rek ni lépp lu nit di def na ànd ak xol bu rafet bu sa xol rafetee lépp loo bëgg di nga ko am waaye bu fekkee da nga iñaane nit ki li ko yàlla defal yàlla seeda na ni dund gu metti ngay dund waaye bis boo demee nag ba seytaane boobu lugat la ba nga jëf-jëf ju ñaaw ci nga koy réccu gi nga koy réccu nag mooy def nga loo xamante ni si ni ba àddunay tukki kenn dootu la ko pardonné moo tax kenn mënatu la wóolu kenn mënatu la nangul kenn mënatu la dafa kenn benn relation boo xamante ni si nii dana mën a dem ndax wor yi moo ci ëpp yenn saa yi nga ànd ak nit mu naan defaluma dara diw defaluma dara wala saa nga ànd ak nit kee day li ko diw di defal wala kee day lim may defal du ko defal kii wala kii lim nekkee du ko nekkee nii loolu lépp dara waralu ko mooy sa xol bi yàlla da cee nekkul xol nag bu ca yàlla nekkee borom naataange rek ci lay dund tabaarakallah. sëñ bi yaa ngi wax sànq ka kaaw li nga xamante ne mooy Aziz Dabala bi kon mën nañ jàpp ne jalousie moo tax ñi nga xamante ne ñoo def loolu ñu ray ko ndax jalousie dafa bëri ci réew mi ndax sànq yaa ngi wax que ne dafa jiitu parce que am na clip yu bëri yoo xam ne fecc na ko mais jalousie lan moo tax nit di soxoree moroom li tam quoi koo xam ne yow ngi bëgg a dem wala mu ngi la bëgg a maanaam kii ndayam daa liggéey kii ndayam liggéeyul koo gis ku ndayam liggéeyul moom day ku mu gis la mu yor daf ko koy iñaane waaw koo gis ndayam liggéey lépp lu nit am xam nga tey man mën naa toog lu ëpp juróomi at juróom benn at jàpp fukki at benn ñaan rek laay ñaan mooy mbooleem li may yëngutu man li may yëngutu mbooleem ku ciy yëngutu li ma la yéene yal naa la ci jiitu juróomi at bu dee ay oto yal naa dawal ay oto yu rafet juróomi at ngay doog am bu dee lu bon loolu yal naa la ci jiitu lu ëpp juróomi at ñiy tagg yonent bi ñu yor daara ñi yëngutu ci wàllu asraar mbooleem lu ma leen yéene yal naa leen ci jiitu juróomi at bañ xam ne lii ma leen yéene kat lu baax la sama xol bii bu fekkee yéene naa ci kenn lu tolloog tarfatala ayni guddi gàmm gi yàlla bu ma fekk man lu nit am da yéene naa ko ndax damay jàpp ni ndeyama ko liggéey xam nga man yàlla dafa ma teg ma nekk ko kon man lu nit am rek damay jàpp ni ndeyama ko liggéey ndax même bu nit bandee damay jàpp ni ndeyama ko liggéey mus ngeen a gis ku naan bàyyi ma ko liggéey pourtant man lii ma am sama bàyyi ko liggéey waaye buñ may tagg da naan diw sa ndeye ko lii sama bàyyi ko liggéey waaye da naan sama ndeye ko liggéey mooy da ko fa muñ waaye ñii ñuy rey laa wax benn charte rek moo war a am mooy ku rey ñu rey la ku sàcc ñu dagg sa loxo waaye ku tuumaal nit ñu duma la loolu moom moo jaadu da ngay gis ku tuumaal nit buñ la ñu yóbbu la kaso ñaari fan ñett nga génn di commencé def lu la neex loolu amul njëriñ boo reyee ñu ni diw kat rey na ñu woo télé yëpp woo site yëpp ni dafa rey nit dañ ko war rey ñu rey ko keneen ko war a reyati dana buñ ma jàppee nañ defoon waa saa waay lañ may def de loolu moom même accident yi ci tali bi jamono Yaaya Jammeh nekk naa Gambie ay at gisuma fa accident gisuma fa agression lam defoon loolu président bu ko def sa dëkk am jàmm waaye jalousie gi nag moo ci bari du dara mooy nit ñi dañu iñaan ca xolub kiñaan dafay lekk borom boo rayee nit fii ci réew mi doo rëcc da ngay dem kaso te boo demee kaso gu xat ngay dem mooy benn fii dañ la tëj waaye ci sa wërsëg yàlla dagg na ko sa relation ak yàlla dagg na ko ndax wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannama benn bakkan boo ko reyee sawara mooy sa kër te yàlla du wax di weddi boppam wax na ko ba pare te lii dootu supprimer wu kon li ñu war a dundee rek mooy ñu civiliser gis nga Sénégal du dëkk bu civilisé du dëkk bu tranquille dëkk bu mal organisé la mooy tey jii fii ngay gis équipe nationale takk jël ñañu yaakaar war a dem jël yóbbu raayo Sénégal jël coupe bi am ñu nekk ci suuf di leen damm ak di leen rey ñaata équipe ñaata joueur nga gis ñu dem Sénégal ñëw fii dellu si seen carrière yàqu fii yàqu faneen seen club bi mu yàqu fa. am na benn xale bu ñu daan wax Lamine Sané jamonoy Mali ji Sénégal topp ko ay at pour mu ñëw ci moom bi ñu ñëwee jamonoy Mali benn max la football naaju tàng sol pili vert carrière am ca la yàqu. bari na ay joueur yu bari yu ma la mën a limal ñoo xamante ni si nii bi ñuy ñëw équipe nationale seen carrière ci la yàqu mooy da nga fi am bàjjen am fi ndijaay am fi mag mu pànk nag wa ilaa sa carrière du gudd te naka ñaan may woon àjjana xañeetul dara bu nu raxasee xol yi daal waaye raxas réew mi sang ko ci mbaax ak yiw Sénégal dana dox waaye bu dul loolu moom ci yëfi dof rek la ñuy def. actuellement yéen ñi nga xamante ni yéen a yor wàllum ñaan bi yéen a ngi gis réew mi actuellement ni réew mi dañ ko war a sang wala dafa am yenn sarax yoo xam ne dañ ko war a def ci réew pour rey bi nga xamante ne moom la ñuy rey mu wàññi.
ah waaw sarax bi mën naa leen ko wax de sarax bi nga xamante si ni buñ ko génnee kenn dootu rey nit ci Sénégal wallahi mën naa leen ko wax barke Cheikhul Khalifa benn sarax képp la mooy ko rey ñu rey la sarax boobu buñ ko génnee laa ilaha illallah kenn dootu rey nit ci Sénégal duñ la maanaam boo rayee koñ ba nga rayee fa lañ lay dem rendi la gas kamb ba mu xóot ñu suul la fa dem seen yoon amul leneen maanaam boo rayee nit ñu jàpp la rey mbalit ma jige foofu ñu gas ba mu xóot ñu sànni la fa suul nekk ci leneen sarax bii ma leen jox bu ko sénégalais yi defee kenn dootu rey nit man dey benn baat rek laa bëgg mooy ñun ñu xam ne ñun ay nit leen premièrement nit du jëf-jëfi mala de 2023 bi muy génn dama gis xale yi di dee comme kaña bokk na ci sama ndomba yii li taxoon ma def ko wàññi ko prix boobu nit daana yor million du ma ko la ko jox bari na xale yoo xamante ne jamono yi Macky Sall am na ñu ñëw fii di ma menacer yàlla xam na ko ni man damay influencer xale yi pour ñu tukki ma ne leen yéen ñii de bu ma yàlla dimbali woon ma man leen a paasal tey ma gis gaal guy dem ma man leen a paasal ngeen dem yéen ñii dama leen di paasal ngeen dem mu ne ma nga ni ma ne ko wallaay mu ne ma lu tax ma ne ko réew mi li fi nekk xaw ma ko premièrement mooy fii ngeen ñëw amul courant salaire moo leen tiim deuxièmement ndox mi ma leen jox teen la ba pare man ñi ma yor ni ñu baree bu ma gisee ku mën a dem dimbali ma sama daara ji du ma ni la demal da ngay gis xale boo xamante ne si nii ndayam moo ko da ngay jàng ba am ay diplôme di dawal Jakarta loolu yenu na maana wala dem université di ñaan sa baay paas ca waroon a am jàpp loo xamante ni si ni weeru dee danañ la ko jox nga mën ci téye loolu moo taxoon ma wàññ amul mindeef mu koy takk mindeef di man ceew dara loolu moo tax ñi ko takk ñëpp dugg nañ bitim réew ca dama gis xale yi di dee comme dee comme deewu kaña ba pare marché ba jaar fi xale yi di dee rek ma daal ni nag bu ëllëgee bu yàlla ne Seydina leen amoon na loo xam ku ko takk mucc sénégalais yi war nañoo wax waxul amu ko woon ndax wanuñu ko woon wala joxuñu ko woon loolu moo taxoon bu ngeen ñëwee da ngeen fi fekk lu bari mais ñaari fan ñett da ngeen di fekk mu jeex tàkk mooy li fekk maa ngi nooyi li ma yàlla dimbalee ma mën ko mën cee dimbali réew mi danaa ko def ba ci feebar bu la mën a dal boo amul lu la faj boo ñëwee loo teg sama loxo ma faj loolu moom yàlla moo ma ci dimbali bari na it kilifa yoo xamante si ni dañ may wax ni ma naay wax ni buñ ma laajatee naay wax ni du question boo amul rek du ma la faj li may bañ mooy nga ñëw indi loxoy kese ba pare bëgg booy dem yóbbaale dara maanaam bu dee da nga feebar ca li lay faj dama koy bind wutal dara teg sama loxo ndax loolu barkeel bu dee da nga ni ma ñaata nga may fay ma ni la temps nga may fay même boo amul lépp loo am boo ñëwee ma jox la ba kere ngay wér awma problème yooyu du ma yor sa numéro du ma la woo du ma aari sama téléphone bii numéro yi ci nekk ku ci nekk boo wootee ma envoyé la ma wax jaar ci sa tur rek am na lu ñu seex waaye bu dee client boo ma yoroon ay millions yi du ma la woo waaye daal fii daal yàlla def na fi sutura daal waaw. macha allah sëñ bi nu liggéey wala ndomb bu ci nekk. am na lu muy am sengoor am wallu mag bii mooy wallu mag. am na sengoor boo xamante ne si nii bu la nit dëgmalee yor arme da ngay gis mu daanu bu dee bii bu fekkee da nga umu looy lijjanti da nga bëgg yow fa nga nekk nga gën fa fés wa ilaay teraanga yomb la mooy bii mooy dox ci loolu. am na boo xam moo am béjjën yi boobu bu fekkee da nga ko takk nit yor arme dëgmal la da ngay gis mu daanu di weqtu li fekk tekki woo gàllaaj gi roof ko ci ay taatam wala bakkanam du jóg dafay dee boobu dafa am mankaañ boobu moom li ciy des dafa bari est-ce que jeexul waaw moom li mu fi am du bari ndax loo ci mënti defar moom naa ko teel mu dem yoonam moom mu jeex dem yoonam waaye bu dee lii nag moom yàlla dafa def sutura ni amul kenn ku koy takk laa wax ren ba déwén ca waxoo andiwoo fi lu ëpp téeméeri nit wa ilaa nga nekkoon foo xam dañ lay xeex wala nga nekk foo xam da nga fa bëgg tur wala nga nekk ci ñoo xam dañuy jalousie jëmale ci yow nga gis comportement bi ñuy comporté woo ak yow ci ngay xamee ni lii dëgg la wax naa mag ñëpp seen wàllu mag baax na waaye sama basu maam a gën wax naa ko benn kilifa ni ma waaw man sama maam ma ne ko sa basu maam mu ngi ci sama biir basu maam ndax yéen ñëpp bu ngeen dajalee seen bas man sama basu maam mu ngi dikkee 11 wàllu mag ca kenn ku ci nekkit bu nu làngee man ak yow
da nga xam ni sax wallaay sa maam sax man duma moroomam ma sama maam loolu nag moom mooy bari na nag ay xeeti càngatit yu fi am yàggul dara rek am na boo xam ne maa ngi ko doon defee 55 000 mais dama gis ni comme jafe-jafe yi ci xale yi la ëppee ma def ko 13 000 waaw boobu ci rey yu bari yi moo tax ma def ko bu dee da nga ko sangoo nit toog këram xelam nekk ci jëf ci yow lu bon day gis deram da ngay gis deru yaramam commencé mel nii deru mbët waaw boobu bii lay àndal juróom-ñeenti fan lañ koy sangoo boo yàkkamtee juróom-ñeenti yoon nga koy def boo xësee ba mu dugg ci sa yaram juróom-ñeenti yoon juróom-ñeenti fan bi nag moo gën ndax bu dee seytaane dafa nekkoon ci sa yaram daf koy dindi waaye bu dee da nga yàkkamti rek pour kaaraange juróom-ñeenti yoon nga sangoo ko bu la neexee ci bis bi nga sangoo ko juróom-ñeenti yoon bu la neexee nga sangoo ko juróom-ñeenti yoon laataa muy mat 9 jours waaye 9 jours yi moom moo gën bu la nit ak ku manti doon laa la wax na nekk koo xam bu nee na am mu am bu nee du am du am wilaayaam ñëpp nawloo ko bu jéemee ci yow dara deru yaramam day mel ni deru mbët ku mu neex ak ku mu neex mu naqari laa loolu dogal boobu yàlla def na ko ci lii ndax mag mi ma ko jox du woon wala kaana de ca li tax mu jox ma ko ci laa xamee ne man ndeke du ma wala kaana rek loolu rek la. ay sëñ bi ñëw ci wàllum këyit ndax ku ne xam na ne jamono ji ku ne bëgg nga tukki mais problème mu këyit la ñuy am jafe-jafe bi. waaw këyit moom mayewuma ko moom këyit moom da ngay wut peeru carte mariage ak 85 000 ak foo bëgg a dem ci àdduna waaw peeru carte yi ñuy mariage bu dee déposé goo bu dee déposé nga nag 85 000 la ngay indi bu dee da nga déposé gul nag da ngay indi peeru carte mariage buñ la ko defalee nga dem mu neex la yow da nga dem mu naqari la di nga dem waaw xanaa nga dem ba àgg ñu may la visa nga xotti ko waaw loolu nag mënuma ci dara ndax am nga waaye yow yaa ko xotti waaw. ñu ñëw na ci wàllum nopp. waaw loolu nag ñi koy tudd ca xamuñu ko moo ëpp ñi koy tudd ca xam ko nopp dafa am noot am kon ñaar ñi bokkuñ xiirtal am xabtal am benn bu ci nekk bokkul ak sa morom gis nga nopp bul ko defal koo xamante ni si nii leer nañ la ñii seen relation nobel amu ci jëkkër ak jabar wala nga bëgg a sëy ak nit noot baay dana ko def doom jabar dana ko def jëkkër doom dana ko def baay xiirtal des na ko def baay dana ko def yaay dana ko def doom dana ko def xabtal danañ ko def boobu nag yàlla nañ ci yàlla musal ndax ñu ci ëpp buñ leen xabtalee jëf ju ñaaw la ñuy mujj même ba ci mbëri làmb yi ñi ciy xabtalal bala ñoo dee dañ leen di yalwaanal ba ci mbëri làmb yi ñi ñuy xabtal bala ñoo dee dañ leen di yalwaanal bari na ñoo xam dañ naan noob am na boo xamante ne si ni boo ko defeen yow tey bu ma la ko defaloon sa jëkkër ba àddunay tukki du tiim beneen jigéen waaye dama cay laxas jaan boo ko woree ba àddunay tukki góor dootu la tiim maa ngi koy gën ci yàlla man am naa natt boo xamante ne si ni weeru dee ñu teggi ko ñi koy organiser ñooñu duñ am wujj ba àddunay tukki loolu moom mën naa ko donte nag maa ngi ñeenti jabar nag mais xam nga jamono ji neexula wujjee xam nga wujju ñu ci bari ay défaillant lañ dañuy ñëw ci kër gi bëgg la faa jëlee am na ci ñoo xamante ne si na dañuy fekk ay défaillant mooy dañuy ñëw ci kër gi ñooñu bëgg leen faa jëlee ñaar yooyu doo xam kan moo mën mooy dañ lay takk ngay xale bu ndaw ñëw fekk sa ndey ci biir kër gi mu ni doo fi toog ndax sa moroomu ndey la ca xamul ni yéen ñaar da ngeen a bokk wërsëg ca bari na ci liy yàq sëy goro yi la mooy da ngay sëy ak sa jëkkër ba pare am doom sa doom takk jabar indi ngay wujjeeg sa jabari doom benn mooy li gën a ñàkk fayda ci àdduna Sénégal sunu ndey yi dañ koy def mooy sa jëkkër jox la dépense ba dee sa doom continuer di la jox dépense sa jabaram nekk ci biir kër gi ku bëgg sa doom yëkkati ko du ko def ñi bëgg seeni doom ñu leen di yërëm ak di leen wax massa ak ñu gaaw a dee koo gis ku koy def nag ma wax la ñaari baat yaay njëkk a dee sa yaay ndax xol moo lay rey ndax bis bu yàlla sax ki ngay tëddal di yëg bànneex boo xëyee nga war koo jox dépense bi sa yaay nga koy jox boo ko joxul meral ca doom yu bari bëgguñu seen yaay mere leen waaye nopp moom dafa am noot dafa am xiirtal dafa am xabtal dafa am benn bu ci nekk danañ ko def mais ak ay preuve yu leer ndax yooyu bu ma ciy dugg dama koy listixaar ba xam ko waaw. ñu ci wàllu bay rek ndax nga xam ne kenn ku ci nekk rek ci looy nekk bëgg nga ci bay rek. waaw loolu it ba tey ñi koy def ñu ci bari mënuñu ko mooy tey jii kiy jaay quincaillerie
bu ma ko bëggee defaral kiy jaay beñe bayre kiy jaay beñe kenkaayiram du dox. li nga wax léegi noonu mooy wax ji mooy kenn ku ci nekk la ngay yëngutu bëgg nga ca bayre mais bayre dafa am lu ko jiitu mooy kaaraange. képp ku ubbeeku ca ñaguwoo kala ubbi boo dee kala ubbi moo la rey. am na ñu mën a ubbee lool am na ñu mën a ñage lool waaye nag defal yitte ba ñagu ba pare doog a dugg ci lii. bayre nag dafa am lu tax nit di ko am mooy lan ngay def ba pare mooy ci lan nga nekk. am na ñoo xamante ne jarul ñu am bayre di waaw am na ñoo xamante ci la ñuy liggéey jarul ñu am bayre. kii sang néew jar na may am bayre. kii sàcc nag jar na may am bayre kooku jaru ko waaw jaru ko di xam nga tey kii lu gujaan jarul muy am bayre. xam nga tey par exemple dafa am xeeti liggéey yoo xamante si ni mu ngi ci réew mi waaye benn bu ci nekk rek yal na yàlla defal borom tawfiix ba la mu ca bëgg mu am ko ca waaye bayre moom am na dëgg-dëgg la waaw dëgg-dëgg bayre am na. man nag duma koy laal waaw duma koy laal ndax mën naa def loo xamante ne si ni danaa toog ay weer Sénégal man rek la ñuy tudd waaye loolu amul njariñ. li tax amul njariñ mooy am nañu bëggoon ñu tudd leen te tudd ñu leen te yow rek la ñu xob sopp tey man nga foo génn man na damay defal nit loo xamante ni si ni bu génnee wax kenn du ko dindi te boo ko diingatee ñi lay saaga ñooy ëpp ñi lay remercier loolu dama koy defal nit. mën naa defal nit ba kera muy dee laa ba kera muy dee quartier ba mu dëkk kenn du ko fa yeb waaye base bi muy am ci dëkk ba mu dëkk kenn du ko dindi ba kera muy dee loolu dañ koy defal nit. da nga defal nit bayre fu mu dugg ñu ràññee ni kii mu ngi dugg tey bu nu àndoon ci mbooloo ak ku fa mën a nekk bu mënee tëll ñëpp ni sëñ Aliou ngi nii di ñëw. léegi nag loolu doy na sëkk jarul nga ci sangu teg ci am na ci loo xamante ne si nii nag boo ko sangoo xoli doomu aadama yi ñoo lay bëgg ak loo mën a nekk nag xoli doomu aadama yi am na ci nag loo xam boo ko utiliser jigéen ñi ñoo ëpp ci yow ci ñu lay bëgg loolu nag góori Sénégal ñu ci bari loolu lañ bëgg ca loolu artiste la jig artiste ay jigéen yu bari bëgg ko artiste la jik bu fekkente ni si nii da ngay yëngutu ci wàllu liggéey ak liggéey boo mën a dugg dañuy xool liggéey bi ngay liggéey ban liggéey la ñu ni la bayre sàngam kat moom ngay def am na koo xamante ni naturel moom bayre boppam moom bayre moom ci jëm boppam moo am bayre lu mu dugg rek day siiw ndax kooku moom moo sangoo bayre boppam waaye nag bi ci ëpp doole nag ci bayre yi mooy nga xormaal say waajur yërëm say rak am kilifa bu boobaa lépp lu la waay def moom ci kattanu yàlla ak mbaaxam mu neex mu naqare di nga ci am la nga bëgg waaye bu fekkee da nga detteel sa ndey detteel sa papa luñ la mën a defal ci bayre dana dox de waaye dox gi du am kanam du am tànki kanam ay semaines yu ndaw rek nga yëngal jamono rek après nga fay waaw moom da ngay gis ku siiw léegi fay léegi di waaw fay boo fayee nag pour tàkkaat du yomb de bu fekkee da ngaa siiwoon nag fay moo wax la benn sarax mooy del saraxe ndox di ko yéene sa yaay waaw bu fekkee da nga ñëwoon rek siiw après nga fay saxal ci saraxe ndox waaye booy saraxe ndox nee ndox mi may jënd maa ngi koy yéene sama yaay boo tàkkaatee kenn dut la fay waaye nag nga dem defaru ji fexe ba yow mi yëngutu ci wàllu artistique nag laa lay wax wala ngay nekk mbërum làmb wala nga nekk koo xam politicien nga fexeel ba sa yaay di nekk ci biir kër gi nay lekk sa alal ba bu wéetee day xalaat ba xam moom daf laa liggéeyam déet waaw loolu nañ ci def yitte loolu bokk na ci it liy dimbali sëriñ waaye koo xamante si ni boo ko ñaanalee lu mu am sànni ca àll ba ndeyam du lekk baayam du lekk ay mbokkam duñ xam dara kooku neexu la ñaanal waaw. ayca ba ñu jeexal ñu wax ci li nga xamante ne des fois dañuy gis sëñ bi ñoo xam ne dañuy am ay place mais mënuñu cee toog ñu bëri naan dañ leen a liggéey moo tax wala dañ leen a dëddale moo tax mënuñoo toog ci place. lu ci bëri nag liggéey du ko def seytaane moo koy def liggéey yombul de liggéey nit yombul de laa ilaaha illallaah wittelee laaj déedéet lu ñu ci bëri seytaane moo leen di xañ liñ leen di am yenn saa yi nit day ñëw fii ni ma fu ne dem naa fa nee na dañ maa liggéey ma xool gis ni yàlla xam na ni fa ñuy liggéeyee sax jaaru fa waaye li ko tëj du dara lu ndaw moo ko tëj am na ñoo xamante ni si ni ngelaw moo leen di sol am na ñoo xam seytaane moo leen di am na ñoo xamante si ni cat moo leen di jàpp am na ñoo xamante si ni seen yaay ba muy ndaw dafa nekkoon ku fës wala mu sonnoon ci néegu sëyam cat jóge ci moom ñëw ci ay doomam
loolu nag ma may leen ko sax yéen musuma koo maye laax mooy saraxu laax lay def bu dee yaayam mu ngi dund laaxu araw lay def ñetti ndab mu saraxe ko catu lu jàpp ay doomam dana dañ waaye ginnaaw tàkkusaan la koy sarax boo ko defee def ko sa kër sa njaboot gépp mucc nañ ci loolu ndax cat mën na lor ku ne mën na yëkkati ku ne waaye mën na daaneel ku ne te ñi muy lor moo ëpp ñi muy yëkkati ndax lu bu la nit xoolee bët boo xamante si ni bët bu aay la dana la jàpp bu nit waxee ci yow lu mu gàtt-gàtt moo tax sikkim këpp al moo xam caméraman bi moo xam kiy laaj moo xam ñi ànd ak ñoom moo xam chauffeur bi leen dawalal heure boo xëyee yow bul am complexe wax ko ca kaw sikkim këpp alja bi nang àll bi ñammaa kundung saa yu ngeen xëyee ngappuñ dem liggéey même def ko sax benn slogan boo xamante si ni yow ku la gis sax dana borom ngappuñ a ngi ne c'est parce que wóorul jamono bi moo laaj loolu waaw yenn saa yi nga gis ku naa waaw man lii man dara boo nekkee nit ñi nekk boo nekkul nit ñi nekk waaw bu dëgg neexee yàlla nag góor du fen ñi dul daanu daal maa leen di ñaanal maa mbër yi dul daanu moom maa leen di ñaanal man gëw ma defet man est-ce que am naa mbër mu daanu man gëw ma defet déet Modou Lo moom ñaanal ma ñaanalu ma leen de waaw boo xoolee daal mbër yi dul daanu moom sama alal la moom nisagel ay mbër daal lañ ay mbër daal mën naa ngem bu mbër lu ëpp fukki at te du daanu waaw loolu moom boo ñëwee benn baal laa la man gëw ma defet boo daanoo sa sëriñ bala daan sa mbër ma moo ma daan supporter ya moo daan say supporter sa soxnay sëriñ ba ñoo daan samay soxna te man samay soxna dañoo paan man gëw ma defet gëw ma lool sport gëw ma ci defet ci lépp ci football ak ci làmb yëpp gëw ma ci defet waaw ndax loolu fo la leneen la lii leneen la man gëw ma defet musuma koo gëmit man gëw ma ko sàlla yàlla xam na ni maa ngi moom a ànd gëw ma man gëw ma loolu ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax Seydina Aline mais bala ñoo tàggoo na jox 5 tonnes moom ndax ku ne xam na ne jege na sëñ bi macha allah 5 dañu lay jox rek nga sànni ci ñaari kàddu ñu daal di tàggoo dem ndax sëñ bi amul jot ndax ku ne xam ñu ngi ci période gàmmu burdu bi tamit aussi ñu ngi koy waajal war na dem sax burdu mais ñun ñoo ko fi tee wax dëgg yàlla ñu jéggalu bu baax a baax ci temps bi nga xamante ne jël nañ aussi ñi nga xamante tamit ñoom lay defal ay bagage tamit ñu ngi koy xaar mais ñun ñoo jël temps bi yëpp ñu ngi koy jéggal ci 5 waaw maa lay fay di sant yàlla di wax Seydina Aline moom vraiment nit ku yàlla may la borom baatin la borom xam-xam la borom wilaaya la nekk na koo xam ne daal foo takk baatinam passé na ko quoi waaw vraiment te xam-xam ku wér la yor ndax lépp solo mooy nga nekk koo xamante ni fexe ba fi nga bokk dañ laa bëgg respect ndax bi ma fi mujj yaakaar naa doomu xalifa bi laa fi taseel waaw doomu xalifa Tiwaawan bi nga xam ne daal borom baatin la daal wilaaya bi bari na doole lool waaw xam naa daal boo ko woowee moom suñ borom mën na la defal tawfeex quoi wax dëgg yàlla jàmbaar la daal jàmbaar man foo ko takk passé na ko waaw mu ngi noonu Seydina Aline daal aya jàmbaar la de waaw yorul xam-xamu gone daal moom xam nga gars yi sëriñu TikTok yi da nga dañoo ñeme yàlla moom moo tax ñëpp ragal mais kii moom wallahi la nga sim ak njàmbaar foo ko takk passé na ko te man du ma seedeel nit lu ma xamul quoi waaw numéro moo nekk nii sax xam naa boo ko woowee rek di nga ko jot quoi 77 327 28 28 mooy numéro Seydina Aline quoi waaw jàmbaar la daal jàmbaar trop borom baatin borom wilaaya ku man li muy def wax dëgg yàlla man ne musuma ko boole nit am ci déception quoi te musuma dégg nit ne Seydina Aline ñëw na fi di kii waaw moom daal moom tey yéen ji nga xam ne moom laa mooy ku ko jox alal sa alal dana ci def cem kàttanam waaw loolu nag moo ëpp sëriñ ci moo ëpp fula ki sëriñ surtout ñu nekk séréer ñoom loolu dafa leen dal ci yeneen sëriñ yu bari dañ leen jox sa ay pare topp di ci daw waaye moom boolekewul kenn deful leen bañ a ko téléphone gone yee koy yor waaw wax dëgg yàlla moom jàmbaara trop. Seydou kontaan nañ bu baax a baax jaajëfal nañ ko sëñ bi noo déggee Seydou. waaw moom yàlla barkeel kuy sagoo réew mi la ku réew mi di sagoo la ndax nit ki bu fekkee mën na ci koo xamante ni ñi mën ci moom dara bariwul kooku doom ju ndeyam liggéey la yal na yàlla saxal teraanga ci loxoom ba naal yi mu bëgg yàlla sottal ko mu am ko ci ni mu gën a gaawe nag yàlla dimbali ko yàlla suturaal ko ndax lii lu rafet la ñëw fi rek tabaarakallahu macha allah di def lii
ca dëgg la man du ku nekk laay réservoir déedéet ndax man dama pànk man du ku nekk laay réservoir bu fekkee da nga nekk ku àdduna di déglu ñi ngay waxal war nga ko xool man du ma bañal kenn dara rawatina ngay sénégalais waaye ñoom moom wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ bi ñu miinantee yàggul waaye ki ma booleeg moom ñime naa ko miin naa ko wallaay waaw loolu moom moo jaadu xam nga sportif waaw loolu yàlla dana baax incha allah wallaay yàlla dana def ndam incha allah yàlla dana def ndam gis nga nit bu yéenee yaayam yéene jooju yaakaar jooju yàlla du ko tas yàlla na yàlla barkeel yéen it yàlla na yàlla suturaal leen yàlla sàmm leen yàlla muccal leen ci lépp moom it li mu bëgg yàlla na yàlla defal ko ñi leen di dawalal ak yàlla maye waruwaay yu baax tabaarakallah wërsëg it yàlla defal leen ko ci kàttanu yàlla ak mbaaxam xanaa ma may leen dara rek après bu ngeen demee ngeen kii ko incha allah ci kàttanu yàlla bu ngeen jigéen nit buy liggéey lu ne dina ko dégg waaye li ngeen di dégg amul solo li am solo rek mooy fexe leen ba dugg ci xolu doomu aadama yi ca yàlla na yàlla def ko fépp foo xam bu fa nit duggee dafay xat yéen bu ngeen fa duggee yàlla na yaatu ci yéen waaw lépp képp ku ngeen jëlit image boobu ngeen di wone yàlla na tas ci àdduna bi yëpp ca it la muy wax yàlla na dugg ci xolu àdduna bi yëpp njariñ lu fi génne ak yiw wu fi génne loolu yàlla nañu ko yàlla boole tabaarakallah macha allah waxoon naa it ni jamono nawet la ñu nekk ca siburu dafa bari siburu bi dafa bari ca siburu li muy lor dafa bari lool li ci gën mooy nga dem wuti ngolloñ xobi ngolloñ ak xobi ngeer ak xobi mbante ku ëmb nag du ko naan ak bisaab bu xonq 3 fan boo ko defee boo génnul ci siburu bi ak maladie bu la mën a dal ci wàllu siburu wala mu nekk ay wàllu virus nii ñëwal ma dem ba Tiwaawan dagg sama kurus waaw bu fekkee da nga siburu ñu ni kii de siburu bi da koo sonal yow defal lii ma la wax 3 fan nga koy utiliser da nga ciy naan di ci sangu bu dee ko ëmb la nag du ci naan daf ciy sangu rek 3 fan suba ngoon mu tàqali ko ak moom loolu nag may naa leen ko yàlla na yàlla lu ci yiw yàlla nañu ko bokk ñun ñëpp bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aca jërë ngeen jëf ayca jërëjëf ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax Seydina Alioune Mboup macha allah bokk ci fi nga xamante ne mooy waa kër Serigne Babacar Sy nekk nit ku baax nit ku oyof nit ku disponible nit ku am jàmm ndax biñ fi toogee yàggul waaye wax dëgg yàlla day kaf diree ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax daara ji nga xamante ne samp na ko suñu borom oyofal lépp loo xam ne bëgg na ko ci rek suñu borom defal ko ndax nee naa la boo yoree daara yor ay xale di leen jàngal li nga xamante ne mooy alxuraan def ci loo xamante ne seen yaay wala seen papa defu ko ci ñoom kooku dafa jar ñu ñaanal ko yàlla yàlla yokku xam-xam bi suñu borom defal la ndam defal la gudd fan wéral la macha allah bàyyi la ba si kanam a kanam amal jàmm kontaan nañ bu baax a baax Seydina Ali ñu ngi lay jaajëfal saa su nekk rek Aïcha laa ci àndal moo nekk ci caméra bi Aya moo nekk ci micro bi ñu ngi jaajëfal ñëpp di kontaan ci ñëpp di wax ba beneen yoon ci beneen émission jërë ngeen jëf